yaa ngi mel ni ku ñu tànn ci seen biir jagleel ma mu mel ni may góor gu ëpp chance ci am lu kum soxna. internet Nouvelle Vision TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax comme ni ñu koy faral di defee saa su nekk fii ci sama émission waxtaan tey nag dama dalal artiste bu nga xamante ni ndaanaan la koo xamante ni macha allah kenn dootul lam-lameeti ndaanaan gi mu doon toj na beesi toj fépp ci àddina bi kooku mooy Papa Ndiaye Papa Ndiaye nuyu naa la. waaw ma chérie fay naa la bëggee naa la kontaane naa la. di la bàyyi nga nuyoo mbokku internet bi ñu seetaan. waaw balaa ma nuyu kenn nag dama nuyu Moustapha Mbaye 313 ak doomu ndeyam Tafa ndax tey fii ngeen ma dalal nag sama yëf la du yëfu kenn télévision bi sama yëf la li may ñaan nag mooy yàlla mi ko moom mi nga xamante ni mooy suñu borom def ko comme yeneen yi ci biir réew mi yëpp mbaa mu raw leen ndax sama yëf la. sa yëf a dëgg neexoon nag ku ne xam ne si digganteeg Moustapha Mbaye mais ma bëggoon balaa ñuy gën a jaar ci question dañoo gis dëkk bi temps violence bi nga xamante ni daf fi am xale yu ndaw yi nga xam ne ñu leen di jàpp di rey mais ñu gis ni yow en tant que porteur de voix tey ana lan nga mën a wax askan wi loo xam te ni dina leen jariñ. waaw parce que dem rek maa ngi ci waxtaan ak Tafa parce que dëkk moom buntu yi lañ war a njëkk a sécuriser. dëgg la. ndax Sénégal léegi ku jot a dugg ku mu neex dugg te ku ne xam ne ni am na dëkk yu ñu dendal yoo xamante ni ay nit yu capable ñoo fa dëkk. dëgg la. waaye ñun Sénégal yàlla suturaal nañu ba dañoo nekk dëkk boo xamante ni sañ sant yàlla bu baax li tax ñuy sant yàlla mooy ay ñëw yu baax fi ne léegi nag valeur yooyu ñu am suñu nguur gi ak ñu dénk dëkk bi ñoom laa yoo xam ñoo xam li ñu yor ñun lan la surtout. fii dëkk bu am ñaan la dëgg la. kon waruñoo bàyyi jàmbur bu doonu leneen xam leneen di def leneen ñoo rek dugg suñu dëkk Sénégal rek ngay ñëw ne ci biir oto ba dugg ci biir town bi ba am fi néeg luye ko te kenn du la lijjanti Sénégal rek nga koy def waaw loolu du yoon man dem naa fu ne ci àdduna bi mais frontière fu mu am da ngay taxaw contrôle fu mu am da ngay taxaw nit ay nit bu la dénkee dëkk bi da ngay jël sa responsabilité xam ne dëkk bi waa dëkk mais ay rey ay daggate ay sàcc nit doy na waar. waaw sa ci bëccëg daal ku yem di ko tëdd leen te muy dëgg sax. ñun daal lay tëddee woon ah doy na waar en tout cas mais dama bëggoon xam parce que dañu gëj a gis Papa Ndiaye. gëjoon koo gis ci lépp. mais dama bëggoon xam tey lan moo tax nga bàyyi fii dem voyager ci gisatuñ la ci yenn yi. programme yi. waaw xam nga wax nga ko ci au début bi. ne ma Papa Ndiaye ndaanaan nga bu kenn du laam-laame. te muy dëgg. léegi nag boo defee lu baree bari da ngay bëgg mu yokk yokk bi nag mooy da ngay yokk cere dolli neex te ku ne xam ne ni boo dee ndaanaan ne ci réew mi da ngay ñaan yàlla doon international xëy na Fallou Dieng ma def national Youssou Ndour def ma international waaye loolu lépp sama mën li may def la ak ndimbalu suñu borom ak sama ñaanu waajur moo tax ma jékki-jékki ba mu benn moment ma liggéey lu bari xam ne am na sama rakk yu bëgg a ñëw man tamit bëgg naa avancer ma am ay buntu yu ma yàlla ibbi ma def na li jënd ci ko. mais lan moo la motivé ba tax nga def loolu. waaw déggoo li ma naan damaa defoon lu bari. après ma nekk di ko rëbbi. génn si nga. fay ci kii j'ai du bois. ma dem ba xam ni kon war naa def leneen ak leneen. ma dem nag yàlla ibbi mu buntu yooyu ma am opportunité bi. ma ne xaaral ma exploité ko. dëgg la mais dañoo gisoon ni Papa Ndiaye fecckat la woon. bu daan fecc loo xamante ni macha allah ñëpp ci daan kontaan. mën li muy def loolu nag. mais nga dem bàyyi fi gars yi. dama bëggoon xam est-ce que lu café goo suukaroon la teg ko fii. gars yi jël ci di ci naan ba ni nga ñëwaatee nii parce que da ngay gis ñi di fecc léegi ñu ci ëpp fecc Papa Ndiaye la ñuy fecc ne yoo xam ne dëgg. waaw fecc Papa Ndiaye la ñuy fecc. loolu nga wax moom Sénégal gépp a ko wax. mais nag il faut tamit nga wax ñu tamit. fecc démb bi ak tey. parce que démb dañ daan gis ni ngeen daan feccee da ngeen daan fecc boole ci fulla ak fayda mais léegi fecc mi léegi dañ koo yàq ndax fecc dafa jigéen ñi. ma bëggoon nga wax ci loolu. dëgg la ah mais man moom booy moom wax dëgg yàlla képp koo ci dégg nag nga koy coow rek bu ma toogee moom naan no grand yaay sama idole yow laa fan yow laa bëgg yow yaa tax may fecc kon loolu sant yàlla la ndax àdduna moom wala aar wala làmb ji wala musique géej la rek ku ne da ngay napp say jën. dëgg la dem togg sa kër ba mu neex yàq te kenn du yàqal kenn noonu noonu la demee li tax nag fecc xaw li nga wax xaw a yàqu mooy ñun dañoo am famille yoo xamante ni famille yu baax la yu am fulla am fayda balaa ñu ñoo bàyyi ñuy dund aar
dañ cee daj lu ne nanguwul ñu bàyyi nanguwul ñu def ko mais ñu ne ni bu fekkee da ngeen ci def fulla ak fayda mën nañ leen cee bàyyi léegi nag fecc nag moom man métier laa ko defoon man moom booy def leen ni métier mën nga ci am kër mën nga ci am oto mën nga ci teral say waajur te jotalee fu jàmm mais góor nag moom bu dee bay fecc bañ koy jaawale jigéen yàlla na ci yàlla musal subhanallah te loolu ku koy def doo ci gis njariñ du am barke du am leneen ndax ay doomu jullit te fecc bi léegi yàq na yàq goo xamante ne dangay gis xale bi nit ñi feccee seen cër yëpp di génn ci biti alors que dem mag ñi nga xam ñoo fi nekkoon surtout yéen ñi seen génération da ngeen daan fecc mi set loolu ñëpp du ci kontaan ba ñëpp du leen ci roy mais léegi duñoo gis xale yi ni ñu changé fecc mi waaw ñoom dañuy fo ñoom defuñu ko liggéey ndax foo weesuwul ku la woo rek waxaale woo moom imposé woo ko li mu lay fere nga dem feccal ko man boo ma wooyee dama naan la temps laa jëndee yére temps laa def sama poos soo ko mënul nga dem ma dem ndax yi kuy yaakaar da nga yaakaar yàlla mu fi dul jóge waaye ko fi yaakaar yàlla dina ko fi jële bu boobaa ko yaakaar waaw kuy yaakaaral yàlla lii sa wërsëg muy Michael Jackson muy Ouzin Keita muy Wally Seck muy Youssou Ndour ku mënti doon bu dee sa wërsëg mi ngi ci moom di nga ko jël loolu moo fi ne mais lépp rek ci fulla ak fayda ak jom wax nga lu am solo ndax lépp loo gis dañ koy def ci fulla ak fayda teg ko ci temps surtout nga nekk koo xamante ne ñëpp lay suivre ñëpp lay bàyyi xel kon jar na ngay def loo xamante ne xale yi dañuy màgg ci ndax tey bu ñu gisee comme ku mel ni Papa Ndiaye bi nga xamante ni ndaanaan la bari na fi ay fecckat yoo xamante ne tey dañu ko jël def ko idole kon dama bëgg daal gars yi dañu gën a defarwaat bu baax a baax dañ ci gën a defarwaat seen toogaay bu baax a baax surtout loolu am na solo mais tey bu la Wally woowoon tey doo dem na Pape Diouf nga def ko loolu laa bëgg nga wax ci mais bañ a dem lu tax doo dem parce que dañoo gis ni Papa Ndiaye Pape Diouf waaw mais koo xamul noo koy def noonu la dafa tax waaye tamit du tee xam nga dafa am loo xamante ni Sénégalais dañ ko ubbule ci Pape Diouf yàlla du ko dimbali ba ko yàgg duñ koo xamante ni dañ ko yàq Pape Diouf xamul leneen dafa way ñu noonu la ko yàlla bind ba ci ñun sax dañ koy mere non Pape lii moo xew mu naan du ma toppandoo kenn sama style la ba pare moom amul problème boobu day jékki-jékki dégg ma foofu jékki-jékki dégg ma penc bi jékki-jékki dégg ma feneen te dañuy toog di waxtaan mais du wax ci keneen de parce que nee na fii fu ay am yaa ko liggéeyal sa bopp moom terewuñ de ñun suñu orchestre bi ñun ñëpp ku ci tëggul loolu dafa dara da ngay doxantu dem ci ñoom Wally bu ñu tëggul ñoom Lamine Naar ak gars yi ñoom Mbaye Sy dañuy ñëw ci ñun waaye ñun li ñu seet di ko def boo ci bokkul maanaam jënd billet rek seetaan Wally ñibbi wala jënd billet seetaan Pape Diouf ñibbi boo toogee nga xool na nga naan ñii Pape Diouf lu mën a way waxuma la waaye mënta xañ Ouzin Keita wërsëgam te muy dëgg Youssou Ndour lu mën a way mënta xañ Pape Diouf wërsëgam te muy dëgg loolu moo fi ne te Pape Diouf loolu la ko yàlla bindee te Wally tamit dafa nekk rek joo xamante ni ku baax la koo xamante ni mu ngi def liggéeyam normal kon su ma wooyee ma defal ko du ma wàññi dara te ki may àndal moom dundul sax mais est-ce que mën nañu xam sa diggante ak Pape Diouf en dehors de fecc bi seen diggante yéen ñaar parce que dama gis tout le temps di nekk dafa bëri mais ñun ñaar la yàlla boole parce que man maa doon feccal waykat yi fi nekk yëpp mais moom bu mu ñëwee dafa na man Pape man balaa dara man sa soppe laa sa fans laa tombé man tamit yàlla def may sentir li ni def doon soppeem doon fansam ndax Pape Diouf moom mosoo dégg ku ne mën taway dëgg la dari ndaanaan nag loolu moom mosoo ko dégg ndaanaan waaw mën taway mosoo ko dégg ndax nee naa la loolu la xam ñaar ñu mën li ñuy def nag seen ànd day yàlla da koy yombal mais est-ce que lu sax danga koy def comme ni ko tukulóor di waxee ne da ko bandum c'est la pikinité ndax ngeen bokk pikin bi wala bari na du pikin kese du pikin kese Pape Diouf ñu bokk bari na de nit la koo xamante ni day wax dëgg yàlla lu mu gën a bañ nag mooy damay def di wax di ko waxal li mu lay defal bëgg ko bu barke yonent bi bëgg moom day bëggal toujours yéen ñaar li ngeen seq mu def nga xam mu xam yàlla xam yàlla ko yàlla fay mais dañoo gis ni nga danga wàññi fecc bi de trop dugg ci taasu bi lan moo la poussé tey nga dugg ci taasu bi tey man daal fecc naa 1999 000 clips te may ñu ma oto ma génn benn single la ñu may ma oto ak ay millions kon ma ne fecc bi ni xam lu ma fecc maa ngi ñëw nga ni ko nga teg ko fi daal stand by ko dugg non dama ko pause rek damaa laal pause bi rek mais taas bi mi ngi dox laay lay li laa micro rek sama papa John nee na
man dama doon tëdd sa war après ma commencé jël micro am ku ma way rek ñu may ma million ma bàyyi tëgg. kon daal xol bi daal ci way bi daal en tout cas. micro daal ku koy laal. mën ngaa laal ci terrain ak millions yi. dëgg neexul. fekk meeg ni méttee. waaye ma taasu rek séeri. kon baax na. bàyyi sama rakk yi ñoom Mokku Diak. ñoom 313. ak ñoom Tafa bi ñuy filmé. ma Tafa léegi ñu ci fecc bi moom it. ii Tafa li muy fecc. gisoo ko ci ginnaaw dañuy maye nii. waaw yow dégg naa yaa mën a lëmbal nag. yaa seen jigéen de. dégg naa wuraakal kii sax dégg naa lëmbal rek nga bañ a gis bàyyi tooñ. lëmbal rek nga mën. man bàyyi rek xam nga man nii rek laa mën a. doomu gëwël nga de. wax bi daal laa dégg mën a naa xaaral ma teel a fa balaa ngay yëg ci kaw seen yaa doon faatuloo bi dégg naa. mais gis naa yi ngay def ci yéen nañu roy. mais dama bëggoon tey ñu wax ci sa projet. parce que gis nañu génne nga single. waaw boo xamante ni macha allah. bis bu génnee lëmbee jamono. macha allah doon nga wax ci. lii neex na moom. mën naa ne tey jamono ji Nouvelle Vision TV moom moo am exclusivité yëpp. dëgg la ndax kenn amagu ko benn site internet amagu ko. demagul YouTube demagul ci benn télé. moo tax may wax sénégalais yi bu leen fàttee abonné ndax fii la mburu bi di tàngee jamono ji. Nouvelle Vision TV moo ñëw ànd ak jamono. dëgg la man nag ci télé laa liggéeyee. waaye tey lii may wax nii. tey dafa ñëw indi benn affaire bu bees boo xamante ni 2020 la xewee. dëgg la 313 daj ko ci paquet ak doomu ndeyam. muy dem ci quartier yi. di xool jeunes yi nga xamante ni. toroxaluñ seen yaay. gàcceeluñ seen papa. di daan seen doole gëm seen bopp. kon na ñëpp abonné xam ne lu waay war a xam rek. léegi fii lay njëkkee. lii neex na nag single la boo xamante ne maa Pape Diouf a ko def lii neex na. waaw lii neex na lu tudd benn fecc bu bees la. boo xamante ni bëgg naa daal yomb na. am na personnalité ku ne mën na ko def. nii rek ngay def lii neex na lii neex na. yomb na ku ne mën na ko fecc te vulgaire ndax nit looy def rek xalaat ci sa doom. man su may bind waay noonu laa koy defee su may def fecc it noonu laa koy def. gars yi Nouvelle Vision TV moo bees moo xew sa téléphone nga yor nii rek foo mënti ne abonné di xam li xew mu lay wéttali di nga fa gis Papa Ndiaye di nga fa gis Youssou Ndour Mame Balla Yves Niang Wally Seck dama ne barke yu yonent bi ku ne xam na ni avion du moromu kalandoo fii la de yéen a xew maa ko ba sagar xeeñ waaye nag su ma paree émission te joxu leen ma paas dinaa leen yàq ba ngeen yàq. yow lu raw paas la ñuy jox ñu lay jox oto yow tamit nag. Fambe 313 ngay waxal nag de xale bi nga xamante ni dafa am jom. tijji fi li nga xamante ni macha allah mu ngi lëmba jamono bi. comme gars yi nag abonné leen comme ni ko Papa Ndiaye waxee. bu fekkee xol la yàlla fay. parce que seen tubaab yi dala lay doon. dëgg la amiin yaa rabbi amiin nag dafa moom macha allah moom. non xolu or ak xolu jamaa moom. ak nangoo liggéey rek. loolu de bu fekkee mooy may nit kenn du ko ëppale. mais nag Papa Ndiaye mënuñu fi toog ba jóge fi te duñu la laaj. non may laajati. mais lu tax tey dañoo gis nga jékki-jékki dugg ci télé bi kon nga wax ñu ci. di animé. di animé. dëgg la de. boole lépp. waaw loolu foog nga wax ci. loolu moom ba ma ci laaj damay sawar waaye ki ngeen dafa bay ki ngeen indi xale bi saf na de. yow tamit. fu mu jógee kii fu ngeen ko génnee. gars yi daal seen yaram tàng na. fi mooy Nouvelle Vision TV 313 waaw gis ngeen Nouvelle Vision moom mooy lu nouvelle rek. lépp fi lay xew. lépp fi lay xew. waaw loolu mënut a ñàkk ndax boo nekkee ci réew. wala sax boo nekkul ci réew maanaam suñu borom bu la indee ci kaw suuf. te jariñoo kenn te kenn jariñoowu la est-ce que amoon na chance ngay ñëw ci àdduna. léegi nag man am naa tuuti xalaat bu gàtt bu ndaw ak ñoo xamante ni maa ngi leen di déglu ma gis ni sama ndaw réew ak samay rak ak ñi ma bëgg man mën naa xam ñu déglu ma ne xaaral ma dem toog ci télé bi temps yi ma xamante ni defuma dara jëriñ sama réew jëriñ waa réew mi defar ci ay nit dimbali ci ay nit ndax télé pour man jël sa doom sànni ko ci mbedd mi nga tëj ko ci kër mi seetaan télé dégg lu koy jëriñ nañuy doyee télé télé war a yàq kenn koy seetaan télé daa war di defar koy seetaan. dëgg la kon nag defar nit moo tax ma dem ci télé. waaw. defar nit moo tax nga dugg ci télé bi maanaam wax luy jëriñ. ak luy jëriñ ne ak luy avancé sama réew. moom mu yóbbu loolu c'est important. parce que wane nit ñi du fecc bi rek du way bi rek dañoo war tout le temps di joxe message yoo xamante ni askan wi nga xam ñoo ngi leen di seetaan rawatina seen i fans yi nga xam ñoom ñoo leen di béggee. ñuy am loo xamante ni dinañ ci mën a jariñu ba ngir bu ëllëgee duñ ci am benn gàllankoor. mais tey dama bëggoon nag sa mariage bi ngi la ma dëkk bi de. mariage bi kan. sa mariage bi ñuy dégg. maa ngi yow la. Papa Ndiaye daal en tout cas takk nga jabar. man nii.
loolu nag dama bëgg nga waxee ko fii ci Nouvelle Vision TV. man nag xam naa ne ku yaru nga ku civilisé nga waaye takk nga jabar foofu man maa damaa takk. loolu de lañ wax. man de benn gel laa am. foofu lañ ko daal en tout cas ci wéewu lay. benn gel laa am mu yow mi. man te takkoo gu ma. dégg loolu mais foog nga wax ci loolu. déedéet lu ma ci waxee man kenn laay génnal di mu yow. lu ma ci waxee. non loolu yow mooy laaj xam nga ni takkuma kenn. non man xamuma dara. xamoo dara mooy xamuma ci dara man de benn gel laa am mu yow te xam nga ma xam naa la. il faut nga leeral ko gars yi demoo dikku. kon da nga am looy ragal nii. man mii. ci ragal bu mais dafa koy takkee dina ko. takk jabar di ko nëb. il faut nga wax xanaa kooku amul mbokk. ah ba yegg. ki ma takk amul mbokk. koy takk te du am ay mbokk. yéen ñi may seetaan daal benn gel laa am mu ngi nii jeex na tàkk 313 nag tàmm na heure bu takkee jabar jël sama photo dugal ko ci internet bi la maa. non loolu mi ngi lëmbe dëkk bi en tout cas daal loolu daal. léegi nag xaaral ma leeral la faaw nga loolu leeral boo la koy wax damay simi lunette yi. dégg la. ma ko jël ñëwal fii ci Nouvelle Vision comme que nouvelle yëpp fii lay feeñee nga leeralal li xew sama rakk ma ko jël moo doon takk jabar ma dem nag teewee mariage am. gars yi ñu takk nga jabar. waaw mais man benn gel laa xam mu yow te xam nga ma. man mii. je t'aime beaucoup yow laa bëgg je t'adore mon bébé. loolu. ah loolu daal dara fay ko. ah ça va kon daal leer na kon. waaw leer na yéen ñi laam-laamee Papa Ndiaye takk na wala takkul rakkam bu góor bi nga xam moom mooy ma xujja moo doon takk jabar Papa Ndiaye demoon assisté ci loolu dafa demee mais nag dama bëggoon nga ñëw nga wax ñu tuuti ci say projet. projet bi daal mooy oui, incha allah incha allah. li may ñaan mooy sama doomu ndey sama xarit dafa mbay kilifa nga léegi dama nga takk ñaari jabar yu baax di ay loo. xoolal nag yaa ngi tooñ. xam yaa nga ngi lan la tooñ laa wax. xam nga lan la. waxal ci Ali Kalaj bi ci sa projet yi laa la wax. sama projet daal mooy 2020 du yomb incha allah incha allah ci fànn yëpp. ba pare nag ngeen préparé incha allah affaire yu bees yi may indi ndax clip baa ngi waaj a ñëw te ko abonné wul dañ la koy nettali wala nga seetaan ko feneen fii lay njëkk a daw. ku abonné wul yaa ngi def erreur. waaw yéen nag ñi yor seeni internet di ma bindal. léegi dama am arme. déedéet luy arme bi damay yeewu rek toog. nga ni ma caméra yaa ngi fi lampe yaa ngi fi micro yaa ngi fi 313 lu waay def rek fii laay toog toog. mais nag dama am balaa sama ñuy site tëj nag internet balaa ñuy tëj nag sama dernière question. dama bëggoon xam lan moo la boolee sañse parce que dañuy gis Papa Ndiaye la muy sañse da koy teg ci temps bi dañuy kaw ba suuf. waaw man xam nga gars yi dañoo foog ni sax dama man solo gu ma de. ay yére yi may demee parce entraînement que dañu naan Papa Ndiaye dafa bëri tiitar Papa Ndiaye. non bëri tiitar gars yi dama bëgg loolu nga won ko gars yi. fekk nag xale boo teelee am xaalis gars yi dañ lay jiin lu nekk dañ lay jiin lu nekk Tafa il faut nga jël lii boo Papa teelee am xaalis Ndiaye Tafa dëkk bi boo teelee am xaalis di baraaye di xeeñ parfum yu neex am classe ah sa mën a sañse ba pare en tout cas sa secret daal faa nga wax ko ndax li ngay sañse da nga koy teg ci temps bi. secret bi leen rek la tal sa bopp kase boo waxuloo ko jàmm di ñaanal ko kenn lu waaye am nga yéene ko ko xam ne yàlla jeexul tal sa bopp foo toll noonu nekk ci jàmm loolu neex na kon nag gars yi Papa Ndiaye na ku ne tal sa bopp mi ngi noonu Papa Ndiaye leeral na leen lépp waaw li nga xamante ni moom mooy secret bi mais nag cuubi tamit faaw ñu wax ci cuba Papa Ndiaye cuub waaw ak bulet waaw faaw mu wax ana bulet bi ku ne cuub ni bulet non Papa cu Ndiaye bulet xam nga Papa Ndiaye li tax ñu tuddee ma Papa Ndiaye cu may dee fee Youssou Ndour dañ ñoo sonal ñoom xam na ni dañoo bëgg sañse léegi nag Papa Ndiaye coppet am na Papa Ndiaye géwél am Papa Ndiaye capp sa mbilim Papa Ndiaye ndàngam Papa Ndiaye ndàngam léegi nag bu ñu bëggee ku nekk ñu takk xàmmee la dañ lay defal étiquette léegi bu ñëwee cosaan rek fecc ba toj ko rek bay jëy fay ne ay waay groupe cuu ngi noonu waay bay jëy fay ne tey booy yi cuu rek lañ bëgg est-ce que la nga bëggoon cuub déedéet ñoom loolu rek ñoom xam nga seen làmmiñ daa am barke dafa am barke ñoom lu ñu wax rek yàlla mën na cee jàpp macha allah waaye nag man su ma sañoon Papa Ndiaye bu Seydina Mouhamed laay dégg sallallahu alayhi wa ndax sallam. moo gën a wóor mais mënu cee ñàkk waaw parce que cuub bi dafa di feeling dëgg la foo di feeling te nag dañuy tur nit ki daal day wuy turam te da nga ko wuyoo Ba ci dëgg. sañse bi ci wax ju neex bi ci mën taasu beeg Mm. ba ci lépp daal macha allah laf cat daal gone gi macha allah moom daal mi ngi nii yéen ñi fi ñëw sama mbokk artistes yi Ah. yow ngeen sangoo laal déggal ak omo ak buraas ak eau de javel ak dafa saf de lii daal laa wax di ñaan nag Nouvelle Vision yàlla na jàmm yàgg gars yi amiin di leen wax li ma leen wax rek tal sa bopp nit boo talee sa bopp da ngay set da ngay mën a sañse da ngay ne te ci loolu jàmm ci jaamu yàlla la bokk sax set ci jaamu yàlla la bokk mais ma bàyyi la nga wax sa dernière question non sama dernière question moom mooy tàggoon naa ba pare di la wax ni yow moom
macha allah ci tey bi ak civilisé bi ak mën nga li nga def laaj nga li nga war a laaj leeral internet yi ñu war a wax léegi ñu xaar beneen daanaan rek ba beneen yoon. kon nag gars yi dañ jox di tëj rek semaine prochaine incha allah comme ni ñu koy defee rek ak sama beneen invité fii ci Nouvelle Vision 313 gars yi bu leen fàtte na ngeen abonné ndax fii la mbur bi tàngee te fii lay xoyam yi. maa ko wax ba sa gàllankoor. kon nag gars yi let's go. yaa ngi mel ni ku ñu tànn ci seen biir jagleel ma mu mel ni may góor gu ëpp chance ci am lu kum soxna